mbokki Saloum Media TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontaan te ànd ak ñi nga xamante ne koy ànd seen télévision bi di Saloum Media TV bu yéen ñaan ngeen abonné te partagé te like waaw tey nag ñu ñëw si kii benn kii rek kawteef bu rëy muy ki nga xamante ni moo di seen Xaadim fële sa Touba mu nekk benn lu ñu koy tuddee mooy benn sëriñ daara man moom jàppewu ma ko sax ab sëriñ daara man ndax jàpp naa ne sëriñ daara jàngale tax laa jóg ñi nga xamante ni ñooy say ndongo li nga leen di jàngal war nga leen def leneen du dul yëfi caaxaan waaw sëñ Xaadim moomu nekk ak ay taalibe ne yow da leen defal xam-xam lu toll si 27 xale yépp nga ñëw nga tëdd leen di defal ñoo naka sudu noonu man jàpp naa ne boo ñëwee yow di mbubboo daara nit ñi xam la ci daara dangaa war a joxe di mbiri daara war a joxe nit ku responsabilité war a doon nit koo xamante ni ku tëggu la war a doon nit koo xamante ni ku ñuy roy la ku ñuy bàyyi xel la waaw nga ñëw jël ay xale jëlee ni foye di caaxaane léegi yow sa atte mooy lan fii si diwaanu Sénégal sa atte mooy lan yow ndax dañ lay ba ngay wut taxawaalu si réew mi nit ñi di la xool di jàkkaarloo yow non seen Xaadim ruusloo nga ma gàccaloo nga ma en tant que nitu daara en tant que doomu daara jàpp naa leneen lañuy teg ci deru daara nit ñi di ko miin pas li nga xamante ni mooy jëf ju ñaaw ji nii nekk li toll si 27 xale nga yàq seen àdduna ngir lan ngir mbubboo turu daara rusloo nga te gàccloo nga ma su may xalaat yow lan laa la war a wax sax man dama koy xeeb ngir ñaawteef yi nga xamante ni moom nga nekk di dund ñaawteef yi nga xamante ni moom ngay teg ay xale yu ndaw ay mineur seetaan leen li ngeen def seetaan leen ci yàlla li ngeen def jàng leen ci yàlla ndax yéen xam-xam ndax xam-xam ngeen leen def ci xale yi ndax yow du alxuraan boobu nga ne moom ngay def ci xale yi nii nga koy defee nii lañ la ko santee nii lañ la ko diggalee non su ngeen di def seen ñaawteef dañ leen di ñaan ngeen génnee si turu daara loolu lañ bëgg képp koo xam ne yow yor na sa ñaawteefu bopp te di ko def ngir yàlla war a suul yi génnee leen si turu daara par rapport ngeen ni mbubboo daara ku jóg naan daara fekk daara na mu doon jàngale ba léegi mu ngi koy jàngale mooy xam ak xamle ak xàmmee ràññee ku la jàkk xam ne yow mi doomu daara nga ku la jàkk xam ne yow mi si daara nga jógee seen Xaadim li nga xamante ni moom nga nekk di def ba yàq àddina xale yi fii salaamaaleykum wa rahmatullah